قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله مجدد الأعوام عاما بعد عام الذي افتتح بأفضل الأشهر المحرم هذا العام، ورضي الله عن قطب الأكبر ولي الأشهر قطب الرباني وقوس السمداني شمس الحقائق والمعاني ذاك شيخنا التيجاني الذي شاع طريقته بين البريهة البرآن البرائين، ورضي الله عن حامل لواء وحي طريق التيجان شيخ سيد الحاج مالك الذي شبر سعره والقرآن معينه وحكمة علمه وتوكل صابونه والفقر منيته والقربة ملازمته. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyoo bu teey bu làmb ay ngëneel ay sutura xéewal yal na ko yàlla dotti ci jëmm yu tedd yi, yal na ko yàlla dotti ci jëmm yu rafet yu baax yi. barakallahu muy xéewal ak sant yàlla tawféex sant yàlla taysiir. tawféex ilaahiya mooy lépp loo xam ni dugg nga ci rek yàlla may la sa ak dëppale mu dëppoo li nga xam ni moom nga bëgg te moo nekk tamit dëppoo li nga xam ni moom la yàlla santaane. yàlla nañu ko yàlla defal. ak taysiir mooy lépp loo xam ne dugg nga te nag mu nekk ak yombal ak jàppandal. yàlla na ko yàlla def ci jëmm yi, yàlla na ko yàlla def ci barab bi, en même temps tamit yàlla na ko yàlla def ci kër gi. barakallahu ñu ngi profité di nuyu borom kër gi Abdul Aziz bi ñu tibbee Abdul Aziz bi ñu tibbee Abdul Aziz airnil qalba udika washyaka anka tasfi kulla ma fika min zamani alladi amma alfasad wala tara an man yusafika. Abdul Aziz mi nga xam ne mooy jamaaliyatu Cheikh Sidi El Hadji Malick, bal xaw mi borom ñaari kaar yi ak ñaari kursi nee na ko Abdul Aziz bayil xel la nga yenu ku ne la kaay ma yenni la. waaw la nga yenu ku ne la kaay ma yenni la, ñaari mbir mooy am. mu xool la nga yenu lu mu def, su fekkee ne mbir la mu baax mu weer la, bu fekkee ne lu bon la mu siiwal la. Abdul Aziz na nga bàyyi xel ki lay jay, bàyyi xel timit ki la bëggal yiw. Abdul Aziz jamono ji yàqu na goo xam ne kenn du la laay biir, lu dul dañ lay bàyyi. man bal xaw mi sa mag di jalaaliyatu Cheikh Sidi Hadji Malick, yow mi nga xam ne yaay jamaaliyatu Cheikh Sidi Hadji Malick, kaay ma laayale biir. ndeysaan mu laaye ko biir. kon Abdul Aziz ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu tamit kilifa gu tedd gi Sëriñ Habib, di ko ñaal wér gi yaram ak gudd fan. yal na ko yàlla defal. yàlla na ko yàlla defal sunu naataango yi, sunu dijj yi tamit nekk ñii ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. yal na yàlla dimbale yokk leen. barakallahu ku wal mburu nag tudd dëkk mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam yi, sang yi, géeri yi, doomi Abdalaaji Amina, yaaram bu juddoo makkatal mukarrama ñu denc ko madinatu munawwara. rasulillahi mooy bàyyi Ibrahima, di bàyyi Roqiya, di bàyyi Fatima ak Ummu Kalsum. yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan sëtam bu baax ba, sëtam bi nga xam ni moom la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko anta waladi haqqan. kooku mooy Mawlana Cheikh Qutbul Maktum barzaqul barafiqil maktum, ki nga xam ne mooy zaibul xatmi di zaibul këtmiya. ndeysaan Sëriñ Cheikh Tidiane Sy al Maktum borom ruq bi nee na mboolem, nee na guddi yii ku wal mburu tudd dëkk mooy guddi yii ak weer yii, guddi yii ndeysaan saf na sàpp ak Cheikhna Cheikh. ci la Mawlana Cheikh jotee lu rëy la, ci la Mawlana Cheikh jotee lu màgg la, ci la Mawlana Cheikh jotee lu rëy la, loo xam ne yàlla làq na ko ñëpp dale ko jox Mawlana Cheikh.
Serigne Cheikh nee na loolu buñ ko bëggee xam wal xaqu annaka qad xattaaka mubashiran bil xatmi wal katmiya nee na umal adaasu lima tora min a niam ñaari maqaama yi nga xam ne Mawlana Cheikh làq na ko ci weere ki fan làqu katmiya làq li nga xam ne mooy xatmiya fukki fan ak ñaar ci muharram ak fukki fan ak juróom ñett ci li nga xam ne moom mooy safar kon Mawlana Cheikh moom mooy safar Mawlana Cheikh moom wa fil muharrami xadda qawshan rachid an muayminil majid Mawlana Cheikh moom lañ jox maqaamu maktuuma an kullil wara ziwa nabi maa wara Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na lépp loo gis ci xéewal lépp loo gis ñu koy rafetal ba mu rafet nga ne lii moom rafet na di ndeken ñoo ngi ko composé ci katmiya ak xatmiya moo tax mu rafet Serigne Cheikh nee na lépp loo gis di ko yéem ci wàllu baaxam li ko tax a baax ñoo ngi ko doosee ci katmiya ak xatmiya lépp loo xam ni tamit am na barke ñoo ngi ko doosee ci katmiya ak xatmiya kon diggante katmiya ak xatmiya mooy ñaari maqaama yoo xam ne nii moo defar lépp loo xam ni baax na mooy ñaari ndëggul Mawlana Cheikh yoo xam ni moom la tegoon ci góoru yàlla yi Mawlana Cheikh ñaari ndëggum yooyu la Mawlana te Cheikh tegoon ci góoru yàlla yi moo tax daal na yëkkati loxo nee xadamaaya haatani sama ñaari ndëggu yi maa ngi ko teg ci ndëggul bépp góoru yàlla ndeysaan Abdul Qadir Jeylaani daal na wax naan bu leen yëkkati sama maqaama di ko teg ci maqaama Mawlana Cheikh donte am na maqaama bu leen yëkkati sama maqaama di ko teg ci maqaama Mawlana Cheikh ndeysaan kon ku wal mburu kon tudd dëkk Mawlana Cheikh yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu ko yàlla dimbaleel yokkal ñu ay martabaam ay leeram ñu daldi taw ci barkeem kon yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomam jooju nga xam ne Mawlana Cheikh doomam jooju la yontu yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa la jur àqante muy dëgg maa la jur àqante muy dëgg Mawlana Cheikh sallallahu alayhi wa sallam joxar bi ko baaraam ne billahi alladi laa ilaha illa képp ku lor Mawlana Cheikh wala nga lor ndongo Mawlana Cheikh man yontu yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam lor nga ma te képp ku ma lor tamit lor nga yàlla ku lor yàlla duma la Mawlana Cheikh rasulillah sallallahu alayhi wa sallam garanti ka al ula Cheikh Sidi Aji Malick alayhi ridwani ilahi al Malik bay Serigne Babacar Sy borom bone kaale baak sàkkulu yàlla ba bay Serigne Babacar Sy mi nga xam ni doon na Cheikh Sidi Aji Mal ay at yu takku Mawlana Cheikh doog a dem barsaq ma ne ulal damal Moustapha Hadnaan xulal demaan Moustapha al Hadnaan nee na loolu yëpp ay demaan la yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barka démb man ak yow ñu ngi woon ci siiratu nabi yu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon fan lañ nekkoon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ki gën ñëpp ki gën ñëpp yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki gën ñëpp la ñu waxtaanee yëg nga ni bëgg yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sauvetage la yow bëggal yontu yàlla Muhammad sauvetage la bëgg yontu yàlla Muhammad xol boo xam ne nii yàlla opéré na ko dem na ñu opéré ko gis si moom bëgg na yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xol boobu texe na yontu yàlla qalbu man ahabu an naaru na xaraamun alayhi naaru xolu bëgg yontu yàlla Muhammad safara dafa araam ci moom avirus liman yu waxkat bi dafay wax avirus liman bil xaasimi yu shabbu xaraamun alayhi naaru qalbu man ahabuhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxkat bi dafay laajte ba léegi tontoor guñ ko ma ne ndax ci yonent yi am na koo xam ne ñoo ngi koy tëggal ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais amul avirus liman bil xaasimi yu shabbu xaraamun déedéet amul wala su fekkee sa xel dafa dem ci aadama laajal aadama am na problème am na sens keroog ba nga xam ne yàlla dogal na ay mbiram dal di rëppel aadama wàccee aadama si fi nga xam ne jëlee ko aljanna dal di ko wàccee ci àddina aadama am na problème mais avant muy génn àddina avant muy génn aljanna aadama am na problème ndaxte aadama dafa gis benn tableau gis fa ñu bind fi laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah mais aadama nee na man am naa problème man li gàtt li ma def aljanna bool bu ma yëkkati wala kopp wala palaat gis naa fa benn këyit buy lang su ma ko liiree gis fi kii waaw muhammadu rasulullah waaye yàlla kii kan la
yàlla ne ko nag taxawal kii nag sa tur wi nga tudd tax nga aadama man ma baal la aadama demal àddina wàcceel àddina su ma la dugalaatee aljanna kon barke bi nga tur wi nga tudd kon du langi aadama maa lay géñal ne aadama léegi demal génnal aljanna nga dugg àddina léegi del mooy yàlla bu la neexee moyal yàlla yow ak say sët ak ña nga jur ak ña mu jur ñu jur ñëpp ñu mooy yàlla ëllëg ma dugal leen ci barke muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kii nga wax mooy muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon kooku noonu aadama am na problème mais aadama ba mu amee problème ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la taasu faaqa nabiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanu fi xelmin wala karamin wa kullu min rasulillahi multamisun قرفا من البحر أو رشفا من الضيم وواقفون لدي إن حظيئمي من نقطة العلم ومن شغلة الحكم هو الذي تم معنا وصورته ثم اصطفى حبيبا بارئ النسب ثم اصطفى حبيبا بارئ النسب رسول الله صلى الله عليه وسلم سنگ بي ñu waxtaane yàlla da ko exema ci wàllu jikko fekk rasulillah sallallahu alayhi wa sallam dàq ñëpp jikko Moustapha da ngay am problème Moustapha dale la fajal sa problème pour bëgg nga ñëwaat mu dal la ko fajalaat rasulullah da nga koy ñaan mu jox la nga ñaan ko mu jox la nga ñaan ko mu jox la te naan la ñëwaatal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom moo tax yàlla dale ko exeme ci jikko dale ko exeme tamit ci bind fekk rasulullah moo dàq bind ñëpp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Moustapha buy dox da ngay gis ne Moustapha kanam gi dafa mel ni wurusu ngalam ak xaalis lañ jël daal di xappa ci kanamu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam Moustapha buy génn jant bi dafay am problème parce que rasulillah sallallahu alayhi wa sallam moom moo koy may leer jant bi dafay arrière rasulillah sallallahu alayhi wa sallam jàdd Moustapha xeer li mu rëy ak li xeer di dëgër bu ko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógee xeer wa dafay tiit ba marqué yëg nga ne suuf li mu am sallañ rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bu sene ñaadam jóge rek dafay gaaw maasale ko ne duma weer yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon sa nga boobu bëgg ko rek afiru sliman bil xaasimi yusabbu aramun xali naaru qalman ahabu ndaxte rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonte yàlla sallallahu alayhi wa sallam rek yow sauvetage la yow bëggal yonent bi muhammadul busir nee na fa inna lii zimmatan minu bi tasmiyati muhammadan wa awfal xalq bi demam man bëgg gi ma tuddee yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddee giñ ma ko dippee loolu dafa dox ci sama diggante ak moom kóllëre in lam yakun fii yawmi fii maadi aqisan bi yeddi fadlan fa qul ya zalatal qadim ëllëg rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bu jàppul sama loxo dugal ma aljanna man bu siiru ngir tuddee giñ ma ko tuddee ngir sopp gi ma ko sopp kon wax leen eey bu siiru la nga doon yaakaar ci kii parce que haasha an yuhrima raaji makarimo aw yarju jaari xayra lam yuxtaram rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jomba na nit di bëgg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam Moustapha tas yaakaaram yàlla nee na rasulillahi maa ko bëgg man maa ko dippoo waaye yéen yonent bi yéen la dippoo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku lañ bëgg a waxtaanee Moustapha ma ngi kër alimatu saadiya wala Moustapha ma ngi kër amina yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngi kër amina waaye Moustapha am na problème bu am ndeysaan amina mi nga xam ne moo jur yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam amina dafa wëy aw wëy gént innam na aminatal amin محمدا خير الأنام وصفة الرحمن ما إن له في الناس خير عليمة أمر حتى أقا من الديان وسليمة من كل عيب فائشة ونقية الأثواب والأضران آمنة من دال والله إنمنا آمنة الأمين محمد الخير أمان وصفة الأحرام آمنة من de sama doom ji ma jur doom ji de yéem na ma waaye cey kan moo koy nàmpal rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kan moo koy nàmpal waaye daal man daal maa ngi lay géñal ne maa ngi lay géñal ne ñaar yii de ku mu toftaloo ci moom rek ma xam ne yaay nàmpal sama doom ñaar ñii ku mu toftaloo ci moom rek ma xam ne yaay nàmpal sama doom ndeysaan ku ñëw rek buñ la laajee sa tur noo tudd nga joxe beneen tur ñene la lii de bokkut ak li nga xam ne moom la yaayam gént ñene la noo tudd nga joxe beneen tur boo xam ne bokkut ak tur wa nga xam ne moom lañ côté
code boobu ku ko xam rek doon nàmpal yonent yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam waaw Moustapha yàlla préparé na ko ndeysaan ku ñëw rek ñu buñ la posé code boobu rek xamoo ko rek ñaan la yow doon nàmpal sang bi dewal ndeysaan bañ ñëwee nag nàmpal kër yi bañ ñëwee xool yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan Abdou Moutalib ku ñëw mën a la noo tudd nga wax beneen tur mën a la doon nàmpal yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan yàlla dogal benn ngir boo xam ne mooy waa Saad ñoom la yàlla dogal ñoo war a nàmpal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla dafa dogal ñoom dañoo am problème mu xiif bay lekk ñax ndeysaan Alimatu Saadiya daal di jékki-jékki dogu ne man wax jëkkëram ji aaris ne ko man damay dem màkkatal mu karama damay dem màkkatal mu karama daal di seeti ki nga xam ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammad ibn Abdallah ndeysaan jëkkër ji daal di ko jox ngant waaye ne ko man maa ngi feebar en même temps tamit sama doom ji dafa feebar muy Damra ak ki nga xam ne mbaam mi tamit dafa am problème ma ne ko non man dogu naa ndeysaan ba Alimatu Saadiya defee ay pexem ba ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dale ne koŋ-koŋ asalaamaaleykum ñu ne ko waaleykum salaam ma ne man de damay wut ku ma nàmpal koo xam ne dama koy nàmpalal mu fay ma ñu ne ko de am na ku fi ñëw de am na ku fi nekk de waaye nag nàmpal ko yu bëri ba ñëwee dañ koo xool ñeneen la nag kii nag amul baay ndeysaan ndaxte yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam bañ ko ëmbee ba mu am ñaari weer ci biiru yaayam ndeysaan ci la yaayam toog di xaar pour baayam dem préparer ko Madina Munawwara ndeysaan ci la waajuram bu góor ba daal di faatu muy Abdallah ñu ne ko kii de amul baay ma ne leen nag incha allah amul benn problème man nag damay laaj sama borom kër man ak sama borom kër ñoo ànd damay laaj sama borom kër bu d'accord amul benn problème man mën naa def ngir yàlla léegi ñu ne ko soxna si noo tudd ma ne Halimatu Saadiya rek ñoom ñëpp daanu parce que innam na haminatal amin muhammadan xayral anam ma inna loo fi naasu xayra xalima amra xata xaqan min adiyaan léegi fekk yooyu noonu moo nekk ko ci code bi Halimatu Saadiya lewet ak texe moo nekk ci code bi fekk Halimatu Saadiya mu ngi tudd Halima dëkk bi ñu naan texe muy Halima as-Saadiya mooy lewet domm ak texe gu mat sëg ndeysaan ñu ne ko code bii lañ doon soxla waaye nag demal ba mu demee laaj ko jëkkër ji ne ko tët kii bu ko jël ma ne ko taxuma jël ko rek amuñ ma ne ko wax naa la bu ko jël kii ñi fi ñëw ñëpp dañ ko bàyyi parce que kii ñoom amuñ dara bu ko jël ma ne ko non dama koy jël ndeysaan Alimatu Saadiya daal di fanaan dafa mais fanaan ma ngi xalaat non bëgg yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam moo neex ma ngi xalaat gi muy xalaat pour yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko fii bàyyi de ndaxte xale la amal ku ko nàmpal bañ nañ ko mu daal di jékki-jékki rek daal leen doom jo daal leen aaris ne ko dogu naa pour nàmpal ko de ndaxte jabar jamono bu sonalee jëkkëram ci mbir sonal ko ci lool jëkkër ji day mujj topp ko ma ne ko noo demal man leer na ma ne da nga fay jëlee perte mais demal mais Alimatu Saadiya ne tëll ci kër gi ne ana liir bi gars yi ne ko mu ngi ci néeg bi mel ni amu leen courant amu leen lampe jox leen ma lampe ñu ne ko moom de ak leeram da koo judduwaale moom sanga bi ak leeram da koo judduwaale mais Alimatu Saadiya ne kaccet bunt bi rek gis leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jaami sangay géeri doomi Abdullahi Amina yaram bu juddoo Makkatal Mukarrama ñu denc ko Madina Munawwara bay Ibrahima bay Roqiya bay Fatima ak Umu Kalsom mais leer gii lëw mais Alimatu Saadiya xaw naa fakk sax ngir leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leer gaa ngi ne lëw jëbi dafa mel ni projecteur lañ ci taal muy lëw naan lëw ci la Alima ne ko tafeer rek taf ko ci dënn bi dal di nokkiwaat dal di defaat nii siggiwaat nokkiwaat ndeysaan am na bànneex boo xam ni ba mu juddoo ba léegi moom Alimatu Saadiya amu ko moso ko am ndaxte yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Alima jël na ko taf ko ci dënn bi jékki-jékki yëkkati ko tegaat ko ci dënn bi ne alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla bu baax a baax daal di jékki-jékki rek daal di jël mbaama mi ndeysaan teg ci beneen doom bi teg ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ñuy dem ndeysaan ñuy dem ba si yàgg nag mais li gën a yéeme loolu la sa góor gi wax Seex Sidi Aajo nee na xataa anwa sabaqat ma saaka aadatuha góor gi nee na man li ma yéem de mooy mbaam mu jiitu ay fas mbaam mi dafay jékki-jékki rek
te alimatu saadiya teg na yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbaam mi teg na ci damra mais ma ngay lëw-lëwi mbaam mi ak moromi mbaam mi moo moromi mbaam mi mbaamu alimatu saadiya daal di roppi mbaam mi daal di jàkkaaroo fas yi nag moo ko fas yi ba jékki-jékki daal di roppi fas yi moo géléem yi ba dem roppi géléem yi moo tax sa góor gi si siida neen attaanoa mbaama mi sabaqat jiitu na fas ya sabaqat jiitu na géléem yi sabaqat jiitu na lépp luy gawar maa saaka aadutta man góor gi xaw ma luy aada loolu luy aadam waaye fekk yonte yàlla Muhammad lahu rutabatun fawqa simaakayni qad saban wa kaffu nida taxki saabat ayu madan wa ayu udan bil amri ukimat ida uddidat li rasulillah ay yuqaddamat fa ayu rasulillah ajlu waado rasulillah sallallahu alayhi wa sallam tinqam ba ci wàllu dotti bu fekkee niir dafay dotti taw rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bu jàkkaarloog niir di dotti du dotti nawet wala nawet lay dotti du dotti noor waaye Moustapha bëccëg suba ngoon Moustapha da koy dotti bëccëg suba ngoon Moustapha da koy dotti moo tax képp kuy wut mbaax wala képp kuy tànn mbaax wala képp kuy tànn rafet yow maa ngi lay ñaan nga daal di teey noppalu daal di bëggal yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasulillahi wa ayu uddan bil amri uhkimat ida uddidat li rasuli ayu qaddamat fa ayu rasulillahi ajlu wa abu su fekkee ne taar ngeen di wax wala bind ak mbaax Moustapha moo leen gën a baax su fekkee rafet ngeen di wax Moustapha moo leen gën a rafet su fekkee lu baax a baax ngeen di wax Moustapha moo leen ko gën a def yéen lépp lu ngeen am benn Moustapha af ala tafdil ja rasulillahi ndar kepp na ko kon toog leen amina jékki-jékki rek gaa yi wax gaa yi jékki-jékki wax mais ñun lu ñu yéem mais ñoom ñu jéppi wax ne leen ñoom lu leen yéem xam nga lu leen yéem mooy li nga xam ne nii mooy mbaam mi waaw mbaam mi moo leen yéem mbaam mu jiitu ay fas moo leen yéem ñeneen nag keroog lu masta am na mbaam mi dafa wax mbaam mi dafa jékki-jékki ne leen bu ma kenn yóbbu Karyaama gaa yi tiit mbaam mi jël daldi fudd daldi jël ay tànki kanamam yëkkati ko ba fa kaw gaa yi xool ko ma ne leen bu ma kenn yóbbu Karyaama jékki-jékki rek mbaam mi daldi wax mbaam mi ne leen yaa bani saadil laa tata'ajjabu min bayaani waqad rakkabani sayyidul awwalina wal aaxirin wa habibu rabbil alamin fa bi barakati daala dux fii illaa mbaam mi wax na de gaa yëpp tey seen gémmiñ mbaam mi ne leen bu ma kenn yóbbu Karyaama mbaam mi ne leen problème bi li ngeen di yëg man mbaam tey laa ko yëg ndaxte yëgal nga ne ñun ñi nga xam ne ñun ñooy bàyyi ma yi mbaam mee wax de mbaam mi jël parole di wax daan mbaam mi jël parole di wax mbaam yëpp topp ko ndeysaan ne ko waxal de waxal mbaam mi jël parole di wax mbaam yëpp topp ko ne ko waxal mbaam mi ne leen bu ma kenn yóbbu Karyaama la tata'ajjabu min bayaani wa qad rakkabani sayyidul awwalina wal aaxirina wa sayyidu rabbil alamina fa bi barakati saalati dufi ne leen li ngeen di yëg yéen nit ñun mbaam tey moom la ñuy yëg ndaxte sang bii lépp lu yàlla bind mooy sa sang keroog ba ko yàlla yónnee ñun yëg nañ ko ba ne yàlla jox ñu ko ñu nàmpal ko waaye yàlla jox ñu boobu droit boobu kon kay yéen tey bañ ko tegee sama kaw man lottoon naa waaye tey jii laa gën a am kattan tey géléem duma moromam mbaa mi ne géléem duma moromam nañu dem raw naa géléem yi tey fii raw naa sama morom mbaam yi tey fii raw naa fas yi kon duma moromu mbaam duma moromu géléem ndaxte maa ngi ko amee ci yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi lii lañ indi woon ci yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbaam mi wax na lu yéeme ñëpp tamit daal di yéemu ci waxi mbaam bi kon nag ñu ngi xaaraat benn émission ñu ngi nuyu waat kër gi yëpp nuyu mbokki taalibe yi mbokki ànd ak ñun ci émission bi ñun ñëpp di ko siifur waa Jolof waa Sadio ki nga xam ne mooy waa Arafat Surum Ndoom ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax ci topp gi mi topp émission bi Seydina Mouhamed Aidara moom lañ doon waxtaanal turandoom mooy yonte yàlla Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam
di ko nuyu baax di nuyu Aïcha daayira sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daayira Nourul Anwar di nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm yàlla sutura yàlla ak xéewal di ñaanal tamit borom kër ji Abdul Aziz yal na ko yàlla dimbale yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla may xéewal kon mbokk yi in urid il islam mastatu wa ma tawfiqi illa billah ali tawakkaltu wa ilayhi unib seen mbokk ngeen a ànd ak ci émission bi Aboubacar Ndaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون